salaamaaleykum mbokk yi encore beneen yoon seen mbokk seen surga Malick Diop ñoo ñëwaat indi waxtaan waaye indi ab leeral itamit si ay kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ñu wax ko si taalibe insa yi maanaam si évangile gi te dëppawul dëgg-dëgg ak li nga xamante ni moom la ñu doon te bëggoon si indi tuuti leeral nekkuñu sax di tontu waaye dañoo bëgg indi ay leeral li nga xamante ni moom la ñu nekk dëgg-dëgg moom la ñu doon ni ki ay taalibe ni ki ay taalibe Yeesu donc dafay am solo ñu mën di leeral ndax nit ñi mën di xam ndax wakkat yu ñaaw yi bëri nañu waaye ni ñu koy faral di waxee rek seytaane waxul dëgg waaye yàq na xol te ñun loolu la ñuy bañ donc li nga xamante ni moom la ñu dégg ñu wax ko si évangélique yi mooy taalibe Yeesu évangélique yi ñenn ñi xamuñu lu bëri ne waaw am na xëy na ay catholique am na ay protestant évangélique te ñu mën a wax bu baax ñooñu ñooy ñan waaye tàmbali rek tuuti rek si évangélique yi nga xamante ni noonu la ko waa ji tuddee ñen ñooy évangélique yi évangélique ni ko taalibe yi waxee ni ko taalibe bindee damay fàtte rek kenente ni dafa wax ni ndax man awma benn gàcce wala benn kersa wala benn werante si xibaaru jàmm bi nga xamante ni moom la ñuy waare ndax mbirum yàlla la lu ëmboo wala lu làmboo dooleem ngir musal képp ku ko gëm mu yëwut si biir bu jëkk mbaa ki nekkul yëwut ki bokk si waa bànni Israël kon xibaar bu baax boobu mooy ñëwub almasi bi kooku kon loolu mooy évangile gi boo déggee si biir évangile da ngay dégg évangile mooy linjil bu ñu waxee évangile donc mën nañu wax ni linjil yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy tasaare injil boobu lu tax lu ko waral ak ñooñu lan la ñu gëm lan mooy ngëmu taalibe insa yoo ñu wax les évangéliques donc seen ngëm du loo xamante ni lu bees la du lu bees lu yàgg la dama bëgg indi tuuti leeral si loolu waaye wax ñoo ñen évangélique ñun taalibe évangélique yi dañuy fexe lépp li nga xam ne moom la ñuy def li ñuy wax li ñuy jëf mu soqi ko si bind bu sell bi nga xamante ne moom mooy bible bi ak li nga xam ne moom mooy jàngale insa bu ngeen déggee évangile loolu lay indi baat boobu évangélique boobu te takku ci wane si cawarte wane si pas-pas gu mat sëkk tënku rek lenn rek tënku ñu mooy kàddu yàlla ak njàngalem insa ak njàngalem yonent yi tàmbalee si njàngalem yonent yi nga xam ne ñëwoon nañu ay junni at balaa insa di ñëw donc jàngalewuñu dara lu bees amul dara lu bees nga xam ne dañ ko indi du diine ju bees xëy na nag waaw nit ñi dañoo ak média yi dañoo tàmbale di ñu gis lu bëri waaye dara lu bees amu fi dañuy fësal dañuy biral di firndeel ak gën a firndeel li nga xamante ne moom moo amoon moom la ñu déggoon jaar ak si yonent yi jaar ko si insa si boppam ak si taalibe yi nga xamante ne moom la tànnoon loolu mooy li ñuy jàngale ñun ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les évangéliques amuñu beneen yéene amuñu beneen pas-pas amuñu beneen bëgg-bëgg amuñu beneen taxawaay lu dul jafandu mooy dëgg-dëgg si njàngaleb yonent yàlla insa si njàngaleb yonent yi njàngaleb yonent yàlla insa ak njàngale gi mu jaarale si ay taalibeem kon loolu moom mooy li nga xam ne moom la ñuy def te moom la ñuy Yeesu sant te kat dañuy wax ni évangélique yi mënuñoo noppi duñu noppee wax ndaxte loolu la ñu insa almasi bi sant dem leen si àdduna bi yëpp ngeen tasaare xibaar bu baax bi xibaar bu baax boobu mooy mucc gi nga xam ne am nañ ko jaar ak si yonent yàlla insa dund gu dul jeex gi nga xam ne am nañ ko jaar ak si yonent yàlla insa moom moo ni maa ngi dem kaw asamaan waajal leen fu ngeen nekk te su ma noppee dinaa dellu si jël leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa ak yéen ngeen nekk fa ak man itamit waaye balaa loolu dem leen ngeen yëgal nit ñi ne xibaar bu baax am na xibaar bu baax boobu mooy linjil bi mooy insa bi ñëw juddu ni ki nit matal li ko yàlla taxoon mu ñëw ni ki almasi joxe bakkanam ngir nit ñi am baalum bàkkaar ngir nit ñi taalibe yi mën a am dund gu dul jeex jaare ko ci moom kon loolu la ñuy yëgle ñun dañu nekk ñoo xamante ni gëmuñu leneen topp ñu leneen li nga xamante lu dul li yàlla wax ci kàddu sell bi nga xamante ni moom mooy ci bible bi donc li nga xamante ni moom mooy caractériser dëgg-dëgg ñun ñi nga xam ne ñooy évangélique yi
mooy suñu jafandu suñu moy dëgg-dëgg notre attachement suñu jafandu ci kàddu yàlla te loolu dafay laal pàcc yépp ci suñu dund dafay laal pàcc yépp ci suñu dund ñun amuñu génnuñu su ma ko mënee wax noonu génnuñu ci Bible bi demuñu ci bois sacré demuñu ci ay xamb demuñu ci ay buxaaba demuñu ci ay yokkukatu cër wala yokkatu yeneen ak yeni mel ñun xamuñu loolu gëmuñu loolu wekkuñu ci loolu ñun suñu lépp dañ ko wekk ci Isa almasi bi donc li am lépp mooy dañ ko nangul suñu bopp ni ki ay taalibe tànneef la ñun ñoo tànn nekk ay taalibe Isa te nekk ay évangélique maanaam wala ay biblique ay chrétien ay disciple biblique yoo xam ne dañoo tënku rek ci li nga xamante ni moom la kàddu yàlla di wax li nga xamante ni moom la Yeesu Christ almasi bi di jàngale te loolu mooy def ñu nekk dëgg-dëgg ay taalibeem te sas bi mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ni moom la ñu Yeesu almasi bi dénk sas ñu ko mooy dem leen tasaare xibaar bu baax bi ci xeeti àddina yépp te loolu la ñu nekk di def loolu mooy li nga xam ne mooy sas bi nga xamante ne moom la ñu Isa sas loolu la ñu wax loolu la ñu sant te loolu la it la ñu defloo bu ñu xoolee ma jukki tuuti ci injil li nga xamante ni moom la Isa jàngale ci téereb Luk bi ñuy injil bi ñuy wax injilu Luk saar fukk ay fukk ak juróom ñaar Isa yónni woon ay taalibeem juróom ñaar fukki taalibe yi ak ñaar dellu si fees ak mbég te naan borom bi rab yi sax déggal nañu ñu ndax sa tur rab yi sax dañuy déggal taalibe Isa yi ndax turu Isa kon bu ñu dee amee sañ-sañu dàq ay rab ñaanal ay nit yu ay rab jàpp rab yooyu di leen génn da di kàttanu Isa almasi bi ci turu Isa almasi bi lañu koy defee Yeesu Isa ne leen maa ngi doon seen seytaane wàcce asamaan ni sawara melax gis ngeen jox naa leen sañ-sañu joggi ci jaan yi ak jiit yi daan dooley bañaale bi te dara du leen mën a gaañ loolu la Isa wax ay taalibeem kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu nekk di def góor gu nga xamante ne nag wax na wax boole ci nga xam ne ñun xamuñu loolu képp ku dëggu ku seetlu ku gëstu xam na ni gëmuñuy sëriñ gëmuñuy buxaaba gëmuñuy ma ko mën a waxee gëmuñu ay maaman gëmuñu yoolu ñun ci yàlla ci kàddu yàlla rek lañu tënku kon mu nekk lu am solo ba tey suma wéyalee di wax kanante ni taalibe Isa yi wala ni ko góor gi waxee évangélique les évangéliques du lu bees du tur wu bees du woote wu bees xëy na sax du woon tur wu fës waaye li mu tekki rek mooy ñiy dem di wax di séddoo injil bi kon évangile da nga koy jàppee da nga koy dégg ni mooy injil bi kon li muy wax mooy les évangéliques di wax yenn wax yi duñu ay nitu seytaane ay nitu ay taalibe Isa lañ te la ñuy séddoo kàddu yàlla la njàngale bi yoon ci yàlla Isa te sañ-sañ ba ñu am bay dàqi ay rab kooku sañ-sañu turu Yeesu la turu Isa la moom moo ñu ko jox moo ñu jox sañ-sañ boobu moo ni ay taalibeem bépp sañ-sañ jox nañ ma ko ci kaw asamaan ak ci kaw suuf te ci sañ-sañ boobu yónni naa leen ngeen dem tasaare xibaar bu baax bi te loolu mënuñu ko noppee def ndaxte mooy suñu sas mooy suñu waar woowu la ñu Isa dénk donc mu nekk lu am solo amuñu kon beneen raison d'être amuñu beneen lu tax ñu mën a nekk lu dul tasaare xibaar ba te bu ñu ko defu rek wàcc nañu suñu yoon suñu xoolee ba tey ci linjilu Luk ba léegi mu ni benn bés Yeesu dajale fukki taalibe yi ak ñaar jox leen doole ak sañ-sañu dàq rab yépp ak di faj jàngoro yi kon loolu mooy li ngeen gis li ngeen di dégg ñu koy def ci lépp ñu ngi koy defee ci kàttanu turub Isa almasi bi mu nekk lu am solo waaye nag li ma bëgg wax rek mooy ndegam sosoloon nañu Isa almasi bi ndegam kilifa diine ci jamonoom kon bu ñu ku mel noonu waxee ci jamono yi duñu nekk lu bees ci ñun waxoon nañu ne Isa ci dooley rab yi lay dàqee rab yi kon tey tamit bu ñu gisee déggaate loolu du lu bees ci ñun mu nekk lu am solo ñu mën cee bàyyi xel waaye rek ma jeexalaat jukkee beneen saar ba tey ci
linjilu Mark saar 3 aaya 15 mu nekk lu am solo lu ñu mën a bàyyi xel mu ni mu joxaale leen sañ-sañu dàq ay rab noonu Insa mu tànn 12 tuddee leen ay ndawam ngir ñu ànd ak moom te mu yónni leen ñu waare ji kon waare woowu séddoo xibaar bu baax boobu la sas la bu ñu Insa dénk te mënuñu ko noppee def xanaa bakkan tàqalikoo ak yaram ñu nekk ci jotaayu borom bi waaye loolu mooy suñu sas ngir ñuy waare ji waaye mu jox leen itam sañ-sañu dàq ay rab mooy li nga xamante ne moom la ñu gis ñuy def kon lépp li ñuy def amul leen loo xam ne dañ koy def ngir suñu nëfsu wala dañ koy def ngir suñu bopp wala dañ koy def ngir dañ ko jële ci keneen déedéet Insa moo ñu jox sañ-sañ boobu te di wax ne taalibe Insa yi dëgg-dëgg ay Sénégalais lañu Sénégalais la sama ay mbokk Sénégalais ñu ngi fii ku dégg fraternité évangélique du Sénégal bi booloo mbooleem taalibe Insa yi nekk ci ay jàngu fii ci Sénégal ay jàngu évangélique te ñuy sasaare xibaaru baax bi mu méngoo ak ni ko linjilu Insa waxee waaye rek mënuma jeexal te fàttaliwuma lool ndaxte nee na programme yooyu ku fay dugg amul fay dëgg bu wér péng la amul fay ndax du ñu fayeeku kenn ndaxte loolu la Insa wax Insa almasi bi ci boppam moo wax ci linjilu Màcc saar 10 ay juróom-ñaar ak juróom-ñett bu ngeen demee nag yëgle leen naan nguuru yàlla aji kawe ji jege si na faj leen ñi wopp dekkal ñi dee faj leen gaana yi te dàq rab yi sig neen gratuitement ngeen amee maye leen sig neen kon mënuñu fayeeku ndaxte li ñu Insa defal daf ñu ko may fayeeku ñu dara kon moo tax lépp loo xam ne mën nañ ko defal nit ñi te yàlla jox ñu ko ngir ñu mën ko séddoo ak ñoom muy ci xam-xam muy ci am sañ-sañu faj leen dàq leen ay rab wala ci lu mu ci mënti doon dañ koy def ci neen kon ngir bañ a guddal nekkuma sax mën naa wax ba tey di tontu waaye dama nekk rek di indi ay leeral mu nekk lu am solo te war a mën a am solo ngir jàppale ñi nga xamante ni xamuñu dëgg-dëgg ñan ñooy taalibe Insa yi waaye ngir mën a leeral rek bés bu ngeen déggatee ñu ni taalibe Insa ñi nga xamante ni ñooy évangélique yi mooy ñi nga xamante ni dëgg-dëgg dañoo tënku rek ci li kàddu yàlla li bible bi wax yokkuñu ci génnuñu ci amul benn ku ci am xërëm ku ci am xamb ku ci am bois sacré ku ci am déedéet ku ko def nekkul taalibe Insa te ñi koy def duñu ay taalibe Insa nañ leen tuddee leneen te ñooñu muy tudd ay vaudou xawma yu ni mel boo laajee téeméer ci ay taalibe Insa xëy na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi xamuñu leen ndaxte bokkul ci suñu ngëm-ngëm ñun am nañu Yeesu ki nga xamante ni mu ngi dund tey jii ñëpp nangu nañ ne mu ngi ci asamaan ca jotaayu yàlla kon ku am kooku amuloo leneen looy wuti feneen amuloo leneen looy wuti ji ci keneen di leen sant leen jaajëfal bu baax a baax samay mbokku taalibe di jaajëfal suñuy mbokk xarit soppe am di jàmm ak i dëkkandoo di ñaan rek ñu bàyyi xel bu baax ci dëkkandoo ci jàmm la xaj ku nekk am nga loo mën a wax ku nekk am nga mën nga biral firndeel fësal la nga gëm ku nekk am nga loo gëm te am nga fa nga taxaw te kon ñu bàyyi xel ci bu ñuy wax bu ñuy séddoo dëgg-dëgg am na yoo xam ne tey ji ñun xam nañu bu ñu ko waxoon dina am ñu mu metti waaye ndax soxla na ñu koy wax ndaxte dëkkandoo dafa laaj jàmm ku dëkkandoo dafay laaj nga wekk fonk sa ay moroomi dëkkandoo kon di leen ñaanal jàmm yàlla sàmm ñu defal ñu jàmm yàlla def jàmm ci suñu réew mi Sénégal képp ku fi yee fitna yàlla na la yàlla tënkal boppam ndaxte kat li yàlla bëgg mooy ñëpp dund ci jàmm na leen yàlla sàmm te barkeel leen jërë ngeen jëf